bépp école bu respecté wul li gouvernement bi wax nañu la tëj. Khalifa bras de fer bi moo ëpp. li am Sénégal amul fenn. Sénégal yi nekkoon Maroc di liggéey ñu ni leen seen marché bii fii ngeen di lal bu leen fi lal parce que dañoo am ay gan suba yuy jóge kaaf yu fii ñëw. bi ñu dëgëree bopp bay waaj def manifestation dañu leen a taxañ yóbbu leen frontière Maroc ak Algérie c'est-à-dire que am réew li ñu fa saxal boo fa nekkee da nga koy respecté moo xam nga dëkk fa moo xam dëkkoo fa. fii laa ne Sénégal kenn du fi dàq benn élève boo xam da nga naan dafa muuru kañ la col ko di définir xam-xam kañ la col ko di définir jikko kañ la col ko di définir fi nga bokk caaxaan baaxul. Khalifa tey mbubb mii ma sol du définir ba xam man jullit laa wala catholique laa. du définir ba xam man séeréer laa wala wolof laa dañuy caaxaan ñoo ko tey affaire bras de fer lañ ci jublu leen donc koy faj na nguur dóor mu dal na sanctionné yàlla xam na ni bu ñu jëlee décision tëj école bi kenn dootu ko defaat te loolu lu mën a nekk la parce que liñ ci joué lépp ay jaxase Sonko wax na lii ñi tontu nañu kii génn tontu fii kii yëpp ay détails la. fii kenn ku ne boo défendre sa position la ngay wax dafay riche mais liy solo si mooy lu ko jarul jaru ko du ñu jël réalité ni ko tegg na la jël ay phénomène mu bëgg a rey suñu dundin ak suñu aw nekkin kenn ku nekk li nga sentir pour sol ko nañ la bàyyi nga sol ko. waaw dañu bañ nit ki mu dugg ci école et ñu mën a accepter góor sol robe bu dugg école. dañu bañ nit mu dugg école ñu mën a accepter jigéen solinu góor duggee ko école. lan mooy différence bi gis nga détails yu col ko yooyu. fokk nguur gi sévère fokk mu sévère parce que duñu la jox espace jox la autorisation. jox la suñu ay domp nga gañe ci ay marché ba noppi ñu wax la tëral la ay charte ngay du ci dal. voilà la réalité am réew dañu koy respecté ñoom xam nañu ni gis nga boo demee ci pays golfe yi Koweït am na école sénégalaise. Arabie Saoudite am na ko. Dubaï am foo dem am na ay école étrangère yu fa implanté wu di jàngale normal comme programme bi nekk France laaj leen ba xam benn école bu am autorisation ubbi muy tarxiis est-ce que am nga sañ-sañu dind benn virgule bi gën a tuuti ci dogalu gouvernement bi. xalaatoo ko doo ko def say tànk du laal suuf ministre bi ñu ngi koy interpellé na jël ay motuwaayam ci fulla ñu sanctionné képp ku teggi waxu gouvernement gis nga débat bi du débat wu diine débat wu taylu la parce que ñun Sénégal ni ñu dëkkee ci wàllu diine tey mën nañu nekk modèle àdduna bi. xàmmee woo catholique xàmmee woo juif xàmmee woo musulman xàmmee woo joola xàmmee woo séeréer xàmmee woo mankañ ñun ñëpp benn lañu. on est tous des frères ñun ñëpp ay benn famille lañu du ñu tenir compte ci wàllu diine bi kii diine bi la gëm da ngay ànd ak sa xaritu catholique ngeen toog nii waxtu julli jot ci benn xew nga ne ko booy ma julli te ñëwaat mu toog di waxtaan nga julli toogaat ngeen continuer seen waxtaan. parce que jàmmoo jooju la ñu xam ñun Sénégal lan mooy ay muuraay. ban lan lay définir muuraay bi. mu jaaxal ñëpp. lan mooy sol lii lan lay définir caaxaan baaxul gars léegi nag bu gouvernement bi waxee nga am courage yow ni ko déedéet ma koy dindi moom na am courage moom itam exécuter tout court. ah oui bii nii mooy sànni tàccu gi. pour ñu respecter leen. wala ñu ñàkk leen a respecter te ba faw te gouvernement moom ak lu mu mën di ñàkk gouvernement lu mu mën di ñàkk ba mu ñàkk crédibilité. waaw bu mu ñàkk poids mu ko ci askanam gouvernement mais Macky Sall li muy yàq Sénégal dafa am point yoo xam ne da ngay xam ni li mu nekkoon président moo ko may et il fallait mu def lu mel noonu mus naa ko wax benn bis ak commissaire Arona Sy. temps yu manifestation préélectorale 2011 moo nekkoon commissaire central bu Dakar. doon coordonné lépp jiite lépp benn jour may waxtaan man ko waa mais ma ko jàmm
tam wax dëgg yàlla manifestation yi nag yaa ngi nag ngeen doon kii yéen nag fii xawoon naa métti nag de waaye li ñu manifester nag yéen tamit nag affaire bon parce que loolu lañ seq. pour ma mais Mansour bu ñu bàyyee ay simple manifestant yow Mansour ma bàyyi la nga dugg palais déloger Ablaye Wade. keneen ku fi toogaat bu ñu la meree déloger la. doo ci mën dara. am réew dafay am ay bànqaas pour nga comprendre mu defal ma ci benn cours xalifa magistral bu am solo boo xam ne ci institution waxam ni mu amee poids pour réew mu mën a dund ci stabilité. si moo tax am na yenn yoo xam ni kenn du ko bayal muy continuer dañu koy faj parce que gis nga ñiy distinguer loolu ñooy fumiste yi mën a taal am réew. parce que Sénégal mosut a soxla loolu mosoo xàmmee catholique ak jullit mosoo xàmmee colk gi ak colk gaa mosoo xàmmee lii ak lee li ñu xam mooy nga gis ab jullit buy nabi ci injil muy bible nga gis ab catholique buy ñabi ci alxuraan kenn ku nekk naan mën naa nga gis ci seen orchestre yi nii seen chorale yi di lëkkatloo ak ay orchestre normal ak ñoo xam dañuy def li ñuy wax ay musique spirituelle musiqiyatu ruhaniya ñu boole def seen ay orchestre def ay musique gospel ñuy boole diine ji ak diine ji ñu ànd ñoom di def lu am solo ci wàllu culture ak wàllu musique spirituelle ñun yooyu doom la ñu xam ñun lu ratax te nooy te neex ci dëkkandoo ci diggante ngëm-ngëm yi la ñu xam kon ñi wàlli si beneen bi ci des da ngay poser ay questions xool école yi jël décision yooyu non seulement seen cosaan du Sénégal mais Khalifa boo ko jàngatee ba mu xóot ci biir il y a une guerre internationale transportée à Dakar waaw. ah oui. si dafa am guerre bu ñu transporté waaw. mooy lan. école yooyu boo demee ñi ko moom. du ñu ay sénégalais ñi ëpp ñi fay jàng aussi du ñu ay sénégalais. ñi ko moom du ñu ay sénégalais ñi ëpp ñu fay jàngi aussi du ñu ay sénégalais ci biir ñàkk mën a dëkkoo bi leen yàlla force ñu dëkk force. ci seen pays ci seen réew yooyu diggante Syrie yi Liban et cetera yooyu la ñu indiwaat fii nii di ko xeexe fii waaw. te yooyu ñun Sénégal xamuñu ko gëstu bu baax li ma la wax ci biir. dafa am beneen guerre pas-pas bu ñu transporté indi ko Dakar.